ak sen sa reaction ci match bi. Non, match bi nehna gay def nañu luñu wara def quoi. Alex ci assuré na. Wa assuré na ko quoi. Changement tamit tay mom ma sha Allah quoi. Et sami rien à dire. Wa wa ambiance. Ak wone liñu metti won ye premier match la. Wa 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 wa. Leg la lañu wara doxal pour dem ali pour dem final. Gëna yok liggéey bi rek. Pour préparer 8e de finale bi quoi wa di content tamen numu titulariser Elimane Diaye parce que pip opul bi rek moko réclamé won waaw té ñono def na lu mo wara def tamet wa ma sha Allah quoi té mom content rek mo nek suñu mbeuté rek waaw merci. I'm sorry.